programme de formation école entreprise PF2E def nañ jéego bu mag jëmale ko ndongo yi nga xamante ni ñoo ngi leen encadré tey jii nag ci mardi bi fële ci inspection d'académie de Diourbel jël nañ ay matukaay ak i jumtukaay yoo xamante ne nii da leen gën a jàppale seen liggéey daal di leen koy jox Idrissa Diédhiou mooy chef d'antenne PF2E bu Diourbel. waaw cérémonie bi nag li ko waral mooy dañoo ñëwoon fii au niveau de l'IA de Diourbel pour remettre ay kits d'équipement protection individuelle suñuy apprenants yi nga xam ne ñoo nekk ci cohorte 2023-2024 bu daaw donc ñoo ngi am foofu noonu 4 métiers yi nga xam ni benn bi mooy la transformation des produits agroalimentaires beneen bi mooy le métier de monteur dépanneur froid climatisation beneen bi mooy le métier de cuisinier ak bu ci mujj mooy le métier de mécanicien automobile moo ngi war a concerner en tout cas pour au niveau de Diourbel ñoo ngi am fii nii 16 apprenants yi nga xam ne en transformation de produits agroalimentaires bu dee au niveau de la du métier de froid climatisation ñoo ngi am foofu noonu 13 boo demee Mbacké ñoo ngi fa am 11 ak 7 apprenants donc loolu noonu yëpp boo ko xoolee c'est à peu près une trentaine voire une quarantaine de personnes yi nga xam ne dinañ leen mën a remettre tout ce lot d'équipement de protection individuelle. def goo xamante ni ki représenté IA bu Diourbel muy Assane Ndiaye rafetlu na ko loolu te teg ci li ci gën a rafet nee na mooy jumtukaay leen jox leen aar bu baax a baax. waaw njàngat biñ mën a def daal ci formation bi nga xam ne ñu ngi ko doon suivre mooy ne xale yi jàmbaar lañ am nañ ay taxaw bu baax a baax a baax gis nañ ne boo duggee ci école yi wala boo leen dajeek ñoom ci entreprise yi ñu ngi leen di jàppale ñu ngi leen di accompagner et que tey liñ ci mën a apprécier mooy am ci mbégte am ci kontaante bu demee ba projet bu mel ni PF2E yëkkati jumtuwaay yu mel nii pour xale yi mën a ànd ak kaaraange ci seen biir liggéey dañ koy rafetlu bu baax a baax di ci gërëm di leen ci féliciter di ci féliciter aussi les chefs d'entreprise ci seen taxawaay. benn wax ji la kii di nga xamante ni ndongo la di apprenant boo xamante ni PF2E ñoo ko enrôlé ñoo ngi rafetlu bu baax a baax moom li leen di jàppale waaye yàkkamti loolu nag jot diplôme am ngir mën a am xëy. lii tamit aussi danañu mën a jàppale ba suñu xel du mus a xalaat ci ay géej ak ay yooyu noonu parce que lii nii déjà boo si paree. entreprise dina la mën a reconnaître te aussi diplôme yi dina doon diplôme yoo xamante ne aussi day am doole gëm naa ne diplôme moom dañ demee ba accomplir mission bi daal am nañ ci yaakaar. loolu nag kii di Idrissa Diédhiou di chef d'antenne bi feere na ko ci bu baax a baax nee na PF2E buñ paree noppi na pour accompagner ñi nga xamante ne nii ñoo lañ doon encadré. waaw ginnaaw formation bi ñoo ngi xalaat en tout cas ñu mën a xool dans quelle mesure lañ leen di insérer ci le monde du travail. parce que PF2E au-delà même du travail bi nga xam ne moo ngi koy def maanaam di jox ay xale yi nga xam ne ñoo ngi am entre 16 ba 35 ans nekk ay sénégalais une qualification professionnelle au-delà de cela dañ leen di jàppale aussi au niveau de l'insertion comment les insérer dans les entreprises parce que boo xoolee ci entreprise déjà yu ñuy liggéey am nañ ci des cas d'exemple yi nga xam ne le chef d'entreprise une fois que l'apprenant bu demee ba jàng ba pare dina ko mën a permettre mu liggéey au niveau de l'entreprise donc loolu sax mooy essence booy xool formation bi dina permettre ba apprenant bi moom ak chef d'entreprise bi ñu am benn proximité benn cadre professionnel bi nga xam ne dina leen mën a permettre yow mi nga xam ne yaay chef d'entreprise di nga mën a jël après l'apprenant bi nga xam ne moom moo la doon liggéey en tant que stagiaire wala en tant que ci biir formation bi donc une fois bu paree rek les apprenants mën nañ leen enrôler au sein même de l'entreprise yi nga xam ne moom lañ nekk di liggéey durant leur formation